wax ne dégg ko baax. li ma leen wax nag ne. li mu leen wax nee na. taal bi rek a fi ne. ak taal bi rek a fi ne. leen ñëw fi. leen ñëw fi. mooy li ngeen def. mooy li ñuy def. moom ci boppam moom sëñ bi ci boppam. moom sëñ Touba ci boppam. mos na woo fa Jolof. ne sëñ bi nee na mos na dana woo ca Jolof. sëñ Moussa Mbacke ak sëñ Modou ak man. moom sëñ Fall moom sëñ Modou Salah. ak sëñ Fallou Mine. ak sëñ Massamba Bakke. ak sëñ Moroke ñoom ñeent. waaw waaw mu ne noonu. sëñ bi nee leen. dama leen bëgg a daayee biir. ne dama leen bëgg a daayee biir. loolu nag moo di. loolu nag moo di. dama bëgg ngeen xam ne man mii. dama bëgg ngeen xam ne man sëñ Touba mii. amuma rakk. awuma rakk. awuma jarbaat. awuma jarbaat. awuma doom. awuma doom. li fi ne. li fi ne. ku ko fi wut si. ku ko fi wut si. may sa mag. may sa mag. di sa nijaay di sa bay. di sa nijaay di sa bay di sa bay. ku ko fi wut si ku ne gisuñu dara. ku ko fi wut si ñoom jotewu leen dara. kon nag noonu ko fi wut si bu baax. noonu ko fi wut si ñun ñëpp. yéen a ngi leen ko wut si jënd. kon nag jënd ngeen ko ñun ñëpp ñoo ko wut loolu. ba njëkk a ñeeleen gii nag. ba njëkk a ñeeleen gii nag. ma bind askan jox ko man. mais moom alaaj Fallou Mbacke mi bind ak kay jox Sëñ Touba. ne ko. ne ko. dañuy tudd suñu diggante ñu ñu ko wax ak ñu réer. nee ko li nga xam ne dañ ko tudd suñu diggante ñu ak ñu réer la. jaay naa la ko jëndi ko li nga xam ne moom waa bi. ne jaay naa la ko jëndi ko ak taal bi rek li nga xam ne moom laa ko jëndi man. ginnaaw bi mu jëndi ko mu def naa di yëgal. ginnaaw bu mu ko jaayee ba mu jëndee sa kaw mu la ko xam ne ko def ko ak di kon nag man fii ma ne. kon nag nee moom fii mu ne. du ma doom ji bëgg a doon bàyyi. nee du doom ji bëgg a doon bàyyi. ndax amul bàyyi. ndax amul bàyyi. mu taal bi bëgg seexi ndax mu taal bi. nee du taal bi bëgg seexi tam lu ma am doy na ab taal bi rek. man du ma dara maa ngi fi rek. mais moom moom dara ma di taal bi Sëñ Touba rek. li ko xam ne sax mi ngi fi rek. maa ngi fi rek bu ñuy sëñ bi rek. bu ñuy sëñ bi wala mu dugg ci biir. waaw mu dugg ci biir Sëñ Touba mu dugg ci biir Sëñ Touba rek. loolu rek la. aw. man bugguma aw kenn bay jublu man bugguma donn dégg nga. dégg nga man bugguma donn sama bay ndax amul bay. sëñ bi nee na bugguma donn bay ndax amul bay. yéen ak Sëñ Touba mooy suñu bay ñun ñii ñëpp kon nag. ak taal bi rek. mu taal bi mu taal bi itam ndax ndax. mu bugguma seex itam. mais du taal bi muy seex sax bëgg mu seex itam fépp ko ci. mu taal bi. ab taal bi rek. yéen mu taal bi. sub taal bi sax moom daa dugg ci biir Sëñ Touba rek. man bugguma dara Sëñ Touba. dafa dugg rek Sëñ Touba di Sëñ Touba rek. foofu daal ne. dafa dugg Sëñ Touba di Sëñ Touba rek. yéen ñi ngay nekk foofu. yéen ñi ngay nekk foofu. da ngay nekk foofu. waaw ne sëñ Modou xabaar mii nii mi ngi jébbalaat yéen ñëpp ngeen naa si jébbalaat bu baax daa leen seen loxo yéen ñëpp jébbalaat bu baax waaw.